waaw ma ñëwaat maa teewaat nii tamit dajewaat ak sama benn papa fii mu jógee moom tamit ba Dakar daal di ñëw fii ñu koy wax papa Ngalla jëwrin ku ci nekk xam nga ko muy Touba ba Dakar ku ci nekk koy xam mu nekk tamit suñu kilifa nekk ku màgg ci ñun ku jox doomu aadama cër xàmmeewul xale xàmmeewul mag comme gis jox na la def na la boppam ma dajeeg moom nag di ko laajte nag papa tey dama la gis tey si jàngi xaw ma lu ko waral ndax sa jóg nag yombul te boo jógee xam naa ne caaxaan yëkk ciw la ma bëggoon xam papa lan la asalaamaaleykum. waaw jërëjëfati sama teewaay si cant sëñ Saalum bu waa Darou bi dafa nekk lu xam ni mën naa wax répétition la ndax lan cant bi daaw man lañ ko parrainé woon mu tombeek yàlla dogalu yàlla ndox mi bëri trop ba mu jéew ñu cant ren aussi ñoom ñu aussi parrainé waat ma boole ma si invité d'honneur yi kon donc déplacement bi il faut que ma def ko ñëw parce que ñoom jaral nañ ma ko ndax lan xam naa aw ma jot wante man diggante maag waa Darou si cant bi fépp fu ñu nekk rek même su ma ñàkkee jot dinaa wax samay taalibe yu ñëw looloo tax ma gën a ñëw pour jëmmal bis bi aw ma jot nag wante dinaa am seen jot ndax lan xam nga sëñ bi su ma seexalee ma war a dem ma njar ma bàyyi lépp ndax cant yi ñoom ñoo ko waral di ñaan. waaw papa kon ñu ngi kontaan gis nañ sa taxawaay dañ lay ñaan yàlla yàlla na la Serigne Touba may kattan goo fi teewee sakat ci kattanu suñu borom loolu lañ lay ñaan yàlla may la gudd fan bàyyi la fi bàyyi fi njaboot gi ba ñu mën la topp sa ginnaaw daal ci kattanu Serigne Touba yàlla ko mën na ko te yàlla na ko def. waaw di ñaan yàlla aussi yéen yàlla na yàlla may wér te lii gën a raw mu bañ a am benn dog-dog vraiment ñëpp kontaan nañu lii soo la ngay def chaque année si tabaski dina tax xale yi gën a changé seen esprit mais lii moom sant nañ si baax di leen ñaanal wér ak wér la yéen groupe bi xam ne ñoo yore cant bi ñu ngi leen di ñaanal wér ak wér la ak njaboot bi yëpp yàlla fi kenn bañ a manqué fii ba déwén ba ñu fekkaat jaay rasul. mais duñu bëggoon nga waxal ñu tuuti si Morolan TV tamit parce que Morolan TV Morolan yàgg na mais musuñu dégg am télé musuñu am rajo ma ànd sama caméraman tamit bu ñaawul bi bu baax loolu tamit ku ñuy wax Pam Mbaye mu jàppale ñu tamit jàpp ci bés bi suba ba tey bàyyiwul dara lekkul naanu talu dara ñu bëggoon na nga waxal ñu tuuti rek ci Morolan TV tamit parce que mu ngi dimbali léegi ci lu bari. waaw Morolan TV dama koy dégg parce que gis naa ko ñëw naa fi Morolan gis ko ñun ma fii chaîne bi mooy Morolan TV bon c'est-à-dire lii yëpp avancement la si dëkk parce que Morolan xamoon nañ ko bu yàgg mais changement bii da am ak méthode bii xale yi jël léegi lii moo war a changer Morolan li ñu leen di ñaanal kay mooy na ñëpp di jéem a déglu di seetaan Morolan TV pour au moins ñu mën si di woote pour au moins télévision bi dox télévision la rajo la mais pour mu gën a mën a dox kon nag loolu laa leen di ñaanal di leen ñaanal si kanam rek tant que bàyyiwu leen di ngeen dem ba jege waxuma la egg sax mais ci ngeen dem ba jege ay RTS ak yeneen chaînes yi kon nag dama leen di ñaanal jàmm ak liggéey nag parce que lii techniciens yi il faut ngeen sonni dugg gox ak gox fu ne ngeen koy mën a interview kon yàlla na leen yàlla jàppale. mais nag maa ngi ñaan yàlla aussi mu gën a avancé jërëjëf. merci beaucoup papa ñu ngi jégalu nag ci taxawaay bu baax a baax merci beaucoup.